ma ne ko si ciy alkaali dëgër fidde ñëw fekk Père Ndiaga Thiam ci biir këram naan ko dama bëgg nga maye xale yi ñu sëy maanaam lu ñu bokk. mais Ndiaga Thiam xam nga ne moom làmmiñam damul ci poosam. Ndiaga Thiam nee na ko bokkuñu ko laa la wax yaa ma gën a xam kontaan ci Père Ndiaga Thiam rek nag. ki nga xamante ne moo di Joma Thiam nag moo ñëw jëlal boppam engagement personnel ne ki nga xamante ni mooy alkaali même bu sama papa mi wàññeeku woon ay mbokkam ñoo may maye waaye yow doo ma maye. mais Ndiaga Thiam kontaan na ci ki nga xamante ne moo di Joma Thiam woy kontaan na ci ndax musul xalaat ne Joma Thiam dina nangu def nii ci kanamu papam affaire yooyu noonu. mais bu mu paree foofu yamu si Ndiaga Thiam dafa jël téléphone am woo ki nga xamante ne moo di Mahoudia Tall mu ko woowee nag naan ko waxal ak sa waajooju noonu maanaam alkaali lay wax. mais après ki nga xamante ni moo di Mahoudia Tall moom tamit daf si siisu quoi yaa am gën a xam ndax nee na alkaali waru ko woon def ndax maanaam nijaayam temps yi sedd na benn sedd boo xamante ni mën nañ dugg si moom dugg si gardam te du am benn effet bu grave te loolu yëpp lu mu ko wax dëgg la quoi yaa am gën a xam. gars yi man leen mooy sama problème Mame Dior moom moo tëggoon diggante ki nga xamante ne moo di Mahoudia Tall ak yaayam Umu Kalsum mais lan la bëgg à la fin dafa toog ba ci kanam commencé xalaat papam te moom moo tëggoon diggante bi dafa waroon xalaat papam depuis avant mariage bi di am. mais tey ji mariage bi am na te yaayam du nangu moom mu koy yàq yaay jo nangu loolu tamit c'est pas normal. Mame Dior yaa bëggoon jàppal rek yaa ma gën a xam ñun ñu ngi sa ginnaaw ñun ñu ngi ci couple bi lañ àndal tamit. gars yi Dieynaba Tall jël na engagement personnel mooy togg xam nga dañ ko tere woon togg ci kër gi mais ceebam dégg naa neex na mais man ñamuma ko ci théâtre bi nee nañ neex na. Dieynaba Tall est-ce que réellement sax dans la vraie vie mën na togg gaw ma ko de ndax Dieynaba Tall mi mérité wul sax di dugg si wàññi togg laa wallaay yaa ma gën a xam. mais maire moo fa ñëw di ko jéem a ruube maire fu mu koy ruubee nag saa yi jël engagement personnel dem tëj bunt bi ñëw xoj maire bi ne ko fii yaa fii sëy wala maa fii sëy napp maire bi. beneen yoon maire bi dina ko may jàmm ndax maire bi moo soof maire bi kenn faralu ko si yéen xam naa ne yéen ñi may seetaan sax faralu leen ko bu leen fàtte abonné like partager yaa am gën a xam.